ma am benn soxna di marié man ak moom nit yi xamante à Dakar boobu laa foofu laa nekk di liggéey ma gis foofu li tooñante jëlanti ñu wul échanger man laaj ko ma ne ko soxna yow de rafet nga mu ne ma après si la échanger numéro di waxtaan ban yu mujjul nekk sama diggante ak moom mais bu loolu amee yaakaar naa ñaar une semaine la fa teg ma ne ko man de ci lépp li muy dugg bëgg naa su fekkee da nga sile ci li ngay wax ba présenter ma say parents mu ne ma waaw benn jour ma dem xooli waajuram ñu gis toog waxtaan échange yu ma ne laaj ñu ne ma carrément de amoon na jëfër mais ñaar da am problème kooku wàcc ko le divorcé ne am nañ benn doom ma ne waa loolu de du ci daal konko xale la boobu mu ngi toll ci 22 ans ma ne ko nag lenn moo su fekkee bëgg na ba jël comme soxna ba am problème mun naa yooyu sa waaye ba si caxaan xaw ma fo mais si soxna laa soxla pour nekk sama côté waar yu man na maa ngi dëkk ba côté Saloum foofu laa dëkk soxna si daal noonu maanaam moom waajur yi ñaan ñu may ñu après ñu takk mu ñëw si quelques jours après demaat 5 heures ma def devant moo def quelques jours à Kaolack quelques jours à Dakar ma ne ko loolu la presque bu approuvement maa ngi yu manque ba côté Tamba ak maa fi may nekk di wax ak yéen ni pour laa nekk di liggéey ma ne ko noonu la am problème léegi entre temps nag ñu am problème man ak moom ilan dafa njëkkoon ëmb mu daal di avorté te premier avortement ay foo di jeexalan naan parce que nee na yaram moo doon façon ñu déggee naa voli yam naan ko avortement deuxième fois mu jëlaat ko ëmb ay jumeaux man yaa defal ko écho woon ko yëpp mi ne moom dafa am ay jumeaux après comme ay jumeaux la mu daal di yu tam ma jékki-jékki mu ne ma nii la avorté mi ma ne ko yow lii lan la dafa am loo naa ci wala dama dafa am loo xam mu ne ma non de la chose ma dem hôpital mu ne ma dem naa defal ne ma xaw ma curettage ainsi de suite kii saa pour ma ci laajoon xaalis ba mu yëkkati 40 000 francs jox mu dem def ci curettage yàlla mu ne la waaw loolu la nga koy def ainsi de suite pour ñu raxas biir bi bu mu set ma ne ko doon problème ma ne ko léegi est-ce que moom waa jox numéro 3 wa médecin bi après man ma xam yaa comprendre loolu la su dee feebar nañ si biir ñi jéem ko faj su dee tamit peut-être ay ngelaw la wala ay rab la tamit ñi jéem a xool na nu koy faje mu ne ma am problème mu jëm ma benn numéro tipo te numéro boobu mu dégg numéro la kam na mu fen ma fóolu ma defee woo ko mu ne ma non dafa doon seetlu parce que su amee ci moom confiance wala moo ko mën a la yàlla ay numéro médecin ainsi de suite mu ne ko waa bon baax na problème foofu la tàmbali temps yi nag mu ngi nekkoon sa kër bu jafe yëg mais moom moo vu si kaw rek moom su soñoon daan moo wute ko mu dëkk Dakar wala am la ko détulu bu ñu nekk sumay waaj yi ñu ma kaw rek dëkk de boobu noonu yi moo ne dafa divorce yëpp dafa fen mu ngi nekkoon ci procédure de divorce religieusement nee nañ testamé waaye ku buur ki du ko toppaat ñi nekk déposé diwe bu ñu demee tribunal mu ci boppam moo demoon tribunal man ma découvrir avec boobu ma laaj ko mu ne ma waaw effectivement loolu la waaw musuma divorcé ainsi de suite ma ne ko waawoon baax na ko léegi konko noonu la ma bëgg ma ne ma lay wàcc bon définitivement nga dem régler sa problème yooyu parce que man xaju mucc ma ne waaw bon baax na mu dem wax ay waajuram ne man dama ko fase l'instant ma wàcc woom régler problème yi xay ci dëkkër boobu parce que man di li mën na dugal xaw ma ko waaw xaw ma ko de ba xam na te ainsi sañ ma ko wax samay waajur kenn si laa jóg après février avant mars dañu toog avril mars mai juin juillet août ba septembre demu le 30 septembre samedi yaay may ko beneen góor nee na Modou la mu ngi xama ñoom yaa fan leen xamante te man boobu divorcé bu dak man j'ai des témoins clairs yoo xam ne ñu takki samay waajur tamit mais ñu noonu lu mu fa nekk yëpp dañ koy woo dama koy woo sur un problème maa ko yenn ordonnance di ko fat chaque fin du mois ma yëkkati xaalis jot li ma mun maa ngi koy def ci moom te boobu xaw ma naa dafa gisante gaan boobu noonu pour ku ñooy ñaan su nee na may na ko 1 million 200 papam ak tantam boobu noonu daal di koy takk maanaam jëkkëru tantam leen ko may mu yokk tantam moom ma ñu ñoo ko yore yu ñu jël ko may ko dem bi ma jotee information woo papam ba mu ne effectivement loolu am na mais ndaw si nee na man dam ko woo ci actuellement dafa décidé moom moo décidé ma lay waatat kenn ma ne ko xanaa mus ma ko woo ci moom wala ma toog woon te si te su ma ko wala yow mën a toog bañ te si moom moo wala mën a nekk yëpp mu ne ma entourage daal loolu la pour l'instant maye na ko waa ji ñoo na maye na ko moo dafa xew liggéey mu ñëw après ñuy dem te imaam bu takk sama si moom moo takkaat si boobu noonu buñ demee ci imaam dana la jëm kii buñ ko takk yàggul ñu ne kon maa dafa divorcé bu waajur de rovagé léegi kenn moo bisa ñaanaat ko mu takku dimul bi ma wooyee ndaw si mu ne effectivement waaw yaa ma may sama baat yaa ma fas pour l'instant te loolu la may tuuma maa ko may baat maa ko fas ma ne ko yow soo bis boo toogee ba si diggante ak yàlla waat billahi wallahi taala si fekkee fase naa la moom yàlla naa lee man l'essentiel yaa ma fase
waaw yaa fa yaa ne ma wàcc dafa naa toog suñu kër toog naa suñu kër nag jàpp naa sama idée dugal naa sama benn mariage waaye léegi dama doon laaj ndool mu fa la fa teg aussi tamit ma poursuivre n'importe quel justice wala ou bien tamit mot jàpp ci yàlla xool leneen lu gën parce que xale laa maa ngi toll bu lii ci 28 ans waaw et aussi du mosal su taxaw lu tax ma teel nu ma tóotoon comme soxna sama waajur boobu moo juddoo àdduna mu ne sama waajur jigéen ma jéem ko moom sama waajur jigéen som danaa fa wura ñu ni ci kër dépense dara moo leen du manqué de leneen ñi la fàttali pour l'instant donc ma yeboo mënu noonu di séesee. àddina wóori neen la kàddu googu mel na ni histoire bi da koy déggal waa ji dafa takk soxnaam am yaakaar ne am na jigéen gu baax jigéen gu yaru jigéen gu am jikko gu rafet waaye mel na ni soxna si da ko nëbb boppam teg si lu mu ko doon wax yëpp du dëgg soxna si da ko xamaloon dafa divorcé waaye loolu du dëgg waa ji ba mu koy takk soxna si dafa nekkoon si diggante parents yi xale yu jigéen yi tamit loolu dañ ko nëbb waali loolu tax nag ba mu ko découvrir mu ne xaaral moo may temps soxna si réglé histoire am moo ancien jëkkëram comme ça ñu mën a nekk ak ñoom ñaar waali dañuy xamal que ne soxna si nëbb ko loolu kese soxna si da ko daan wax ne dafa ëmb waaye loolu amul mu di ko manipuler pour lekk xaalisam pour preuve waa ji pour am lu ko leer dafa laaj soxna si pour mu jox ko numéro gynéco bi ko doon consulter soxna si ne ko waa amul problème mu daal di koy envoyé benn numéro waa ji woote si mais ba mu si wootee si la découvrir que ne numéro boobu noonu numéro sëru soxna si la ba mu ko tiyalee si mbir mi nag soxna si ne non dama ko doon seetlu rek loolu daal di gën a dëggal soxna si nekkul ku jur waaye fen googu noonu terewul waa ji continuer nekk soxna si mais saay suñu fayee soxna si da koy créer ay histoire naan ko bëgguma nekk fii ak fii laa bëgg dem ak ñoom bëgg dem Dakar ak loolu noonu dem ba waa ji affaire commencé jaxase xelam muy commencé douter ndax war na mën a am confiance ci soxna si parewul am réponse ci question boobu noonu soxna si daal di koy woon jikkoom amoo si len lu dul sa jabar dañ koy takk te ku ko takk ak moodu moodu la histoire bi nag li ñu interpellé ñun ñëpp Wolof Njaay danaan jigéen soppaltewul wóolu waaye mel na ni histoire bi nii dëggal na ko tey ana lan moo war a doon réaction wu waa ji war na dem tribunal am déet war na ko porter plainte question yooyu dañuy bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat ngeen tontu ko pour mu ne gindi waa ji si situation gi mu nekk kanta ñun ñu leen di wax ba beneen incha allah leen naan ngeen abonné wu en like vidéo li